saraxu koor sarax bii laa xam ne képp koo xam ne def nga ko benn yoon ci weeru koor yàlla daf lay dimbale ci wàllu alal. bépp xat-xat boo nekkoon da nga ciy génn, dafay guddal sa fan te yàlla dafay wàccee yërmande ak xiiwal ci yow ci kattanu yàlla ak mbaxam. kenn ku nekk rek war nga koo mën a def te képp ku ko def yéene bi nga ci am borom bi subhaanahu wa taala daf lay nangul yéene boobu. muy sarax bu am important. dinaa la wax ban waxtu nga koy saraxe ak kan nga koy jox. képp ku ko def lépp loo yéene ci sarax bi, xat-xatu àdduna, xiiwal, dund, gudd fan, lépp sarax bi daf koy maye te ci weeru koor képp nga ko mën a def. su weeru koor bi passé nag dootoo ko mën a def. kon nañu fas yéene ñun ñëpp ñu àndandoor def ko. def naa ko addiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. képp ku janook vidéo bi na nga ko partagé, nga abonné, nga dem ci commentaire yi nga bind sallallahu ala muhammadin insha allahu tabaraka wa taala. man amila salihan fali nafsihi. nañ góorgóorlu ba def sarax bi, gudd fan, xéewal, sutura yëpp yàlla dana la ko defal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. laata may joxe nag sarax bi damay wax ne nañ insister ci promotion bi nga xam ne moom la ñuy def. gis nga promotion bi butéel bii daf ko doon jaayee à 35 000 francs CFA. 35 000 francs la doon wéccee ko. butéel bi dafay maye bayre, butéel bi dafay joxe alal, butéel bi dafay raxas sa yaram, butéel bi c'est complet. lépp luy nit di bëgg ci dundam moo ngi composé wu ci butéel bii. dañ lay jox poudre bi nga xam ne lii alal lay joxe, waaye dañ lay jox bii nga baxal ndox mu tàng jër sotti ko ci sangoo ko ñetti guddi. bu fekkoon liggéey bu am 30 ans sa yaram daf koy dindi ba mu set wecc. butéel bi c'est complet. 9 900 francs seulement au lieu de 35 000. 9 900 francs. ki ko bëgg jarut nga may woo, ootel ci cabinet bi direct. Ismaïl ngay oote ci 76 220 36 36 76 220 36 36. boo ci wootee passé sa commande Europe, Amérique, foo mën a nekk di nga ci jot bu soobee yàlla ak yonent bi. ki bëgg a utiliser sarax bii may wax da ngay jënd ñetti kilo suukar ak benn kilo tàndarma. ñetti kilo suukar ak benn kilo tàndarma. ñetti kilo suukar ak benn kilo tàndarma. nga yéene ci sa soxla yëpp gannaaw tàkkusaan. boo jullee tàkkusaan ba pare nga koy saraxe. boo jullee tàkkusaan ba pare ñetti kilo suukar yi boo ci ñaanee sa soxla ba pare nga jox ko màgget bu jigéen, mag mu jigéen nga koy jox. benn kilo tàndarma bi gannaaw boo ci ñaanee sa soxla ba pare nga jox ko benn mag mu góor. kilo tàndarma bi benn mag mu góor, ñetti kilo suukar yi benn mag mu jigéen. képp ku ko def xat-xat boo nekkoon ci weeru koor bi ak lu dul weeru koor yàlla dina la ci xettali. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fukki fan yi njëkk ci koor gi képp koo xam ne jël nga turu yàlla bi waxtu juróom boo julli nga jàng ko maanaam téeméeri yoon 100 fois. amul looy ñaan yàlla te yàlla du ko def te mbooleem say mbiru àdduna yàlla daf koy yéwénal. waxtu woo julli rek da nga koy jàng 100 fois. muy turu yàlla bu gàtt waaye noonu la amee solo. def naa ko addiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ci fukki fan yu njëkk ci koor gi rek la ko doomi aadama war a saxoo. waaye après chaque prière julli boo julli nga def ko 100 fois. loo ñaan yàlla mu nangu. yàlla daf lay xettalil, daf lay génnee ci njàqare te lépp luy sa bëggi-bëggi àddina soo ko saxoo ci diir bii ma la wax fukki fan. billahi alladi la ilaha illa huwa tolof-tolofu àdduna yëpp yàlla daf la ciy génnee su àndek ndogalu yàlla ci fukki fan yi koor gii njëkk moom nga koy def. bu la rawee déwén nga ko mën a defaat. maa ngi sàkku ci képp koo xam ne soppe nga wala xarit wala am di jàmm nga jonook vidéo bi na nga ko partagé, nga abonné, nga dem ci commentaire yi nga bind sallallahu ala muhammadin. képp ku partagé vidéo bi darajay alquran ak weeru koor bi yal na yàlla xettali la addina waaye yal na yàlla xettali la alaxira. abonné, partagé sallallahu ala muhammadin jëm ci commentaire yi. ku ne koor nag ne weeru yërmande ndax xayrun min alfi shahr. waaye nag koor ñun dañ cee baaxee lépp luñ doon liggéey dañ ci laaye biir jaamu yàlla yi. lii ma tee nag suukaru koor la. danañ ci liggéey lu toll nii ci juróom-ñaari pollu au lieu de 35 000 bouteille bi waaye 9 900 francs. ki nekk Europe ak ki nekk fii ci réew mi moo ci yem. 9 900 francs. mbokk lii bayre la, lii ubbeeku la, lii kaaraange la. lii amul lu mu mënu ci jëmmi doomi aadama bi, commerçant bi, tailleur bi, marchand ambulant bi, chauffeur bi, lépp luy nit di yëngu su amee benn butéel bi ànd ak sunguf bi muy àndal su ko sangoo ci diiru ñetti fan billahi alladi la ilaha illa huwa yàlla dana ko defal tawfiq bu baax a baax a baax. 9 900 francs CFA képp lay wecceekoo fii ci cabinet bi. ku ko bëgg nag jarut nga may woo, hôtel directement nga passé sa commande ci Ismaïla Diop ci 76 220 36 36 76 220 36 36.
9900 francs CFA nga am ko sangoo ko gis ci njëriñ ci kàttanu yàlla. tur yàlla bii may wax nag mooy tur yàlla bi ñuy wax yaa wakiilu. yaa wakiilu nag tur yàlla boo xam ne day firndeel yàlla ne yow yaay jubluwaay bi, waaye day firndeel la yàlla yow yaay lépp. kon nag képp koo xam ne ci fukki fan yi njëkk ci koor gi bëgg nga yàlla xettali la dimbale la, da ngay fexe waxtu juróom boo julli nga wax yaa wakiilu yaa wakiilu yaa wakiilu 100 fois. soo ko defee yàlla dana la xettali. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. lii mooy suukaru koor bi 9900 francs CFA, Europe, Amérique, États-Unis, foo mën a ne mën nga jot ci bouteille bi. dalay xettali, bayre la, kaaraange la, bayre njaay la, lépp la. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.